noo ngi sant yàlla di julli ci ab yonantam ak ñooñam ak i saxaabaam di nuyu mbokk yëpp nuyoo bu tedd nuyoo bu sell muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nu am mbégte tey nag ànd ak yéen ci sunu salaatu gi sëriñ Abdou Samad bindal ñu ci loxoom bu tedd bi muy allahumma yaa wahaabu salli ala sayyidina muhammadin fatihil abwaabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatu gi lañ ànd ak yéen muy julli gu barkeel alxasiratu fi l mabna wal azimatu fi l maana tëggin wi dafa gàtt lool waaye maxnaa bi dafa yaatu lool moom salaatu gi gàtt na nii waaye maxnaa mu gudd la am ndax man ko tàmbale ci allahuma ya wahab tur wi nga xam ne ci asmaullahi alxusna la bokk nga xam ne ba yonte yàlla Suleymaan di ñaan suñu borom may ko nguur goo xam ne keneen du ko am kurul moom tur wii la jëfandikoon muy tur wii di alwahab rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min bahdiya innaka antal wahabu danañ ci ñëw incha allah kon salaatu gi salaatun mubarakatun xasiratul mabna waaye azimatul maana moom la salaatu gi nag am na ay njëriñ yuñ ci wax bokk na ci yooyu képp koo xam ne da ngay ñàkk ak wërsëgu tëju wërsëg li ñu naan tëju dama tëju ak ñàkk dafa laa gaar del jàng salaatu gi waaye képp ku am stress wala nga am njàqare wala ñu tooñ la nga nekk ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe bunt yëpp tëju sa kanam bunt boo fëgg mu tëju del julli ci yonent bi ci allahuma ya wahaabu salli ala sayyidina muhammadin fatihil abwaab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim képp ku amee bor te fay ko tëla taqool ak salaatu gi wala ku feebar wala ko xam ne dañ ko njabar wala ñu iñaane ko wala ay xat-xat wala ay bàkkaar wër ko ci wér gu ne buntam yëpp tëju nay julli ci yonent bi ci julli gi ci salaatu gi nga xam ne mooy allahuma ya wahabu salli ala sayyidina muhammadin fatihil abwaab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim moom nag mën nga koo def 500 fois juróomi téeméer yoon guddi gu jot juróomi téeméer yoon guddi gu jot ci limam yi la bokk kum neexit nga tarbiyeeku soo ko saxal 500 bi tey ku ko doon tarbiyu bu ko neexee mën na ko def 20 000 fois ñaar fukki junni yoon soo ko nag saxal bis bu jot guddi gu jot 500 fois wala nga tarbiyu ko si kar ko ñeent fukki junni 40 000 soo ko saxal bis bu jot junni yoon junni bi tamit ci ay limam la bokk moom itam am na jeexital lool waaye daal ku ko saxoo junni yoon bi wala 500 fois bi lu mat ñeent fukki guddi da nga ci gis aw yiw bare kon salaatu gu am solo la salaatu gu gaaw ci dindi ay xat-xat ak jafe-jafe ak wërsëgu tëju kon salaatu gu am solo la moom allahuma ya wahabu salli ala sayyidina muhammadin fatil abwab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim moom nag xam nga tur wi di alwahab rek ñëw na ci alquran moom wahab bi wax naa ko sànq yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ba muy ñaan yàlla may ko nguur goo xam ne nii keneen du ko am ci ginnaawam tur wi la jëfandikoon rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min ba'diya innaka antal wahab
kon tur woowu la jëfandikoon muy turu yàlla woo am solo ñëw na ci alxuraan rabbana laa tuzigh quluubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhaabu suratu Ali Imran ak am indahum xazaa'inu rahmati rabbikal aziizil wahhaab suratu Saad ak rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhaab yàlla nag mooy al wahhaab mooy maye xéewal yu bari yu màgg yi lépp lu ngeen fi gis ci àdduna rek sun borom moo ko maye xel yeeg xol yeeg dégg geeg gis yeeg alal yeeg soxna yeeg doom yeeg yépp ci may sun borom la bokk ci xéwale mi la ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha kon alwahaab tur wu am solo la mooy maye waa kon bi kii maye sax te duñ ko laaj yàlla aka bari lu maye te nit ki ñaan ko aka bari lu maye te nit ñi sàggane sant ko dellu ko ca ñukkal kon tur wi di wahaab tur wu am solo la rabbana laa tuzigh quluubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab Ali Imran aaya juróom-ñett kon tur wi tur wu am solo la kon yàlla mooy may lu ko soob ku ko soob nam ko soobee moom nag ci sifatu fixli yàlla bokk ci seen borom alwahaab mu ngi noonu moo tax jël nañ ci xadiisu abi hurayra radiyallahu anhu marfuhan yent bi maa ngi fàttali ko waxi sama mbokk Suleymaan rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhaab kon alwahaab bi salaatu gi tàmbale rek dafa am solo kon alwahaabu mu ngi noonu mooy kasirul hibbati wal hatiya koo xam ne daal maye waa kon la joxe waa kon la gis nga ñu ngi ko tëgg ci siixa faal nag ci làkku arab lil mubaalaxati la mooy may jaamam yi di leen may di leen mayaat di leen jox di leen joxaat mu ñëw ci siixatu faal ngir loolu bari gu muy bari ci moom ak lu muy répété wu ci moom nga xam day joxe ci ngëneelam day joxe sax te doo ko yeyoo day jox te wut ci yow ak fayu ak fay kon alwahaab mooy ki nga xam ne mooy joxe mooy maye mooy la donateur gis nga tur woowu la salaatu gi indi muy alwahaab tur wu am solo la waaye nga gis mu indi ci tamit turu yonte bi fatihil abwaab kon gis nga mu indi allahuma di aya allah indi wahaabu ñaari tur yàlla mu indi ci nag ñaari tur Seydina Muhammad mooy Muhammad ak fatihil abwaab tur woowu turu yonent bi la tur wu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ubbi caabi buntu xol yépp ba leeru yàlla mën ci dugg ba ngëneelu yàlla mën ci dugg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa jaxalani fatihan wa xaatiman sun borom moo ko def muy ko jiitu ci yonent yi waaye moo mujj ñëw moom yonent bi moo ubbi buntu njub yëpp mu ubbi buntu yërmaane yëpp mu ubbi buntu àjjana yëpp mooy fatih abwaab buntu yiw yëpp ci àddina ak alaxira moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ko ubbi kon al fatih abwaab mi ngi noonu buntu njub yëpp ci moom la ko sun borom ubbee al fatih daa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëmee ci xadis boo xam ne ibnu Mardawi indi na ko ci tafsiram ak Abu Naim ci Dalaa'ilu Nubuwwa ñu jëlee ko xan Abi Tufayl mu ne yonent bi nee na am naa fukki tur sama borom Tufayl nag tudd na ca juróom-ñett fàtte ñaare mu ne wa ana Muhammad wa Ahmad wal Fatih ba dem jeexee bu ñëwee ci alxadisul xudsi danañ fa fekk sun borom di waxanteeg yonenteem sallallahu alayhi wa sallam naan ko wa ja'altuka fatihan xaatima yonent bi nga wax naan wa rafa'a li dikri wa ja'alani fatihan xaatima kon
yonent bi mooy faatihul abwaab buntu njub yëpp buntu yiw yëpp buntu yërmaani yëpp mooy ki ko ubbi ginnaaw ba mu tëjoo yàlla ubbi na ci moom ay bët bunti bëti xool yu gumba woon ubbi na ci moom bunti nopp yu taxoon ubbi ci moom ay bunti xol yu tëju woon kon yonent bi mooy faatihul abwaab rahma ala ummati bunti yërmaane yëpp moo ko ubbil aw xeetam moo leen ubbil seen bëti xol bañ mën a xam dëgg yàlla xam gëm yàlla mu ubbi buntub tinu buntub safaa buntub ramm ñeel mboolem rammukat yëpp mooy ubbil buntub àjjana mboolem ñi ciy dugg ñëpp ndax bala ñu ko ubbi faaw moom mu ñëw ba tey bunti xam-xam yi am njëriñ yëpp moom mooy caabi ja ak jëf yu baax yëpp kon al faatihul abwaab mooy loolu buntub njub buntub yurmaane buntub leer buntub ngëneel buntu yiw àddina ak alaaxira yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ka koy ubbi ndax moo ubbi buntu ngëm yàlla yi moo ubbi buntu leeri sun borom yi moo ubbi buntu xikma yi sun borom yi mooy faatih abwaabul risqi wa rahmati moo ubbi basairu nit ñi bil hidayati wa dilalati ala al xayri wa naasiri lahum kon faatihul abwaab yi salaatu gi indi mi ngi noonu moom yonent bi sallallahu mooy miftaaxul rahma mooy miftaaxul janna mooy kay njëkk a dugg àjjana keneen du fa dugg ku fay dugg soog caa dugg duñ ko ubbil kenn lu ko jëkk kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy faatihul abwaab buntu yërmaane suñu borom yëpp buntu yiw yëpp buntu xéwal yëpp mooy ki nga xam ne moom moo ko ubbi moom sallallahu alayhi wa sallama kon gis nga salaatu gu am solo la salaatu gu am maxnaa la salaatu gu am doole la allahumma ya wahaabu salli ala sayyidina muhammadin al-faatihil abwaab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fa ñuy jeexale nag mooy abul mawaahib al-hasan as-saadili radiyallahu taala anhu dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama laaj ko ne ko yow yonent bi yàlla bi képp kuy julli ci yow te booba fekk xolam àndut ak teewlu xol di julli ci yow te àndut ak teewlu xol kooko lan mooy yoolam yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam kooku tiyaabam mooy yàlla day julli ci moom fukki yoon mu ne ko waaye kon kuy julli ci yow nag ànd ak teewlu xol kooko luy tiyaabam mu ne ko kooko ab yoolam tiyaabam kenn xamu ko ku dul boromam te gis nga julli yàlla rek dafa am njëriñ ci jaam bi ndax huwa allati yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila nuur wa kaana bil mu'minina rahima taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun wa aadda lahum ajran karima julli yàlla moom ci jaam gi mooy texeeg jaam bi àddina alaxira ndax julli yàlla moo leen di génne ci lëndëm jëmaleen ci leer di leen leeral ba yàlla méngoo ak ñoom ci yërmaande ak xettili leen jox leen mbégte ak contentement te nag bu ëllëgee ci àjjana daaru salaam suñ borom ñu daje ak ñoom ci di leen nuyu baatum assalaam waaye jox leen yool bu fay yool bu rëy yool bu tedd waaw jaam bi ginnaaw lii lan lay wutiti te lii nag mën nga ko amee ci julli ci yont bi benn yoon kon julli ci yont bi mu ngi noonu ay gëneelam kenn xamul nu toll fi ñuy daane daal mooy ku bëgg a mucc ci ay xat-xat mucc ci jafe-jafe yi mucc ci mbir yëpp yàlla fayal la say bor sa ñàkk dañ say xat-xat dañ saxal ci salaatu gi ci mooy allahumma yaa wahaabu salli ala sayyidina muhammad faatihil abwaab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim su fekkee daal àddina daf laa tëjal ay buntam
mbir yëpp jafe ci sa kanam te amoo benn solution xamoo noo ciy génnee alayka bi haasihi salaatil mubaaraka jàppal moyal ci salaatu gi nga xam ne moom bu la àddina tëjalee ay buntam mbir yëpp jafe difficulté yi bare boo ci jàppee rek léegi bunt yëpp ubbeeku mbir yëpp yomb wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu